bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. sëriñ Moodu Xari Buso radiyallahu taala anhu mas na ànd ak baayam di ziyaar ci sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ba ñuy jug di dellu mu ne yàlla na nu yàlla boole ci sa ñoñ. sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ku wax loolu ñu ne ko Moodu Xari. sëriñ bi ne ko ñaan nga lu mata ñaanlu ndax mbooloo mi ñi ci ëpp dañoo mel ne ñu ànd ak man te fekk ànduñoo man. bi ma jugee di wut saa borom àdduna dama topp ma gàntal ba ma ko taa te mooy mu tële ci man mu del si mel ne ku maroog man. am ci mbooloo mi ñu gis àdduna jooju daw topp ma mel ne man lañuy topp mu mel ne kuy dàq dara ñooñu fu àdduna yam ak man lay yam ak ñoom. fallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila darar waalaaniya al abraaru fi uqraaya wanqaada lii bilantihan qiraaya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. ku nekk am na lu mu bëgg ci ab xolam di ko wut loolee yàlla xam na ko bu wér, moo xam lu baax la moo xam lu bon la moo xam àdduna la moo xam allaaxira la. waaye képp ku tàmbalee jëflanteeg sa borom da nga xam ne dara ump ko te bàyyiwul dara.